بسم الله دوسي كريم وانا بريء يا حلا عدونا لعلا وخم على كو وخير من يالك عليك وان بريسا ما كسالة دي وحاو دمنا لعلا يغني بابا تاكت نيكولا ساركو سي ملاي نيكو دوغل سي سالخو ايوة سامبا مالا كو وخ خم لبيرو دا سامبر بي نيجي دي وحاو سيربين دالنا وان خم لنا بروكيور سنرال بكتا دي من يوان شنك عدو جاي جو جير وخا كيري بي نيجي خم نيوم نيوجي تري ومي دي نيو باي كريم واتنا مدال دي لساركو في جيري كبي مالا بوك جريكسيو بريسا سيالي دي وحاو واي بريسا ما كسالة دال لانك بتري جو سفتالا وخ ايوة سامبا ايوة تكيف جيان وام كريم واتو مومي واو واتالو نيا خم لبريسا ما كسالة دال دي نكوين سيخ نيو فكي بلاي جروم نيار جورو كسامر بي نيجي دي اكي في نيكول بريسا فرانس نيكولا ساركو دي واو كريم لين برول واتالي دي تمالي لخبار بومي لا لتر دي كونتنا دي بكي دي موجاي سيز دانفي واو نيو كوبين دي نينا ما كسالة دي دال دي ساكو دي بريسا فرانس وون نيكولا ساركو دي نيرو خلال كريم واتو ملي نيكو بوم دي كان كم كون فينشي سنغال نان داي بوكس دي لكسيون بريسا فيل اي واي سامبا اي واي دربي نيالي كاني كاي بوا لين نيار نيجي خم لنو نيوم نيو فكي كون واتالو وي دون دوكي دي كنت بريسا ما كسالة président Nicolas Sarkozy wa moy conseil diplomatique bu Nicolas Sarkozy bien raison ak avocat bi Robert Bourgeois way jappelé né la lettre du contrat day waaw dal di lay xamlé nit né mom Karim Wade momé hein dañ ñibi Sénégal ci Sénégal di la ta ñaar fukki fan ci yoru janvier bi la vrai moy dimanche bi di ñew waaw parce que la vrai bobé day bis le bu reuy ndax ci le conseil constitutionnel day waaw wara na joxé ñi nga xamné ño wara jonganté ci élection présidentielle day liste définitive candidat ya mi mi dulé day ci dëcë info waaw né gisé Karim Wade mi né la wara def moy doon goor ñëwé di bay di laqatu ci ginaaw bayam bi le nga xamne amna juroom ñeen fukkat ak juroom 95 ans mi mi tule day opposition bi dañ koy menacer di amna to tule ne dama ne gis nga menacer ki tala day opposition bi dama def waaw balewuma len sax yengaluma parce que xamante dañ kon sur le terrain politique ñom mënu ñu lulul mel mel ay xobaté ka ti tala day dañ tal réew mi ak lolé lé dara du ci am la wax momu ñu jom du croix ci l'observateur waaw ne gis nga réew mi day bu duggé ci kutu ay musiba mbaba kuma kon dal di ci am day dafulé ne Macky Sall ay xaritam la xam du Italie ya ila la momu jom du croix ne mako wax da gis ngeen xex bu ne ci nek ni ma lu ñakale xex bi rek rapport de force waaw mo meune indi fi ci Sénégal day ay élection yu leer nañ li leer ba leer mo meune jom de croix neena Karim Wade rew ak ñakate waaw du yok te du wañi dara ci xex bi nga xamni kon ni ngui koy xex wa keur Khalifa Sall ngay xex te baba kon soy bax waaw ci tribune yene kay neena suñu avocat day bind nañu kon cour de justice fu CDAO ke dal di éliminer kon Khalifa Sall ci élection présidentielle ya laste ka fi nekkon maire de Dakar day waaw ay mbiram ngi gëna tar Khalifa Sall day tax dañ ko légui assemblée nationale nekkul député Allahu akbar la ilaha illallah malik gayb grand parti day bokoy remplacer yene kay ne ministre de la justice day ismaël major fa mo bi ne ben lettre président assemblée nationale moustapha niass pour wax ko ne ko na appliquer loi bi khalifa sall dak nañ ko assemblée nekatul député mom élection présidentielle yo waaw évidence ne kay ne na sax élection day le ngour ki commencé wala ni le xolal len ma sondage du palais bi nga xamni kon mom la aji mbir gankat no tekon dal di def wa est ce que digeno ben no bokk yakari est ce que ñi wër nañu ar day tali waaw parce que day nañu Macky Sall day day gagner premier tour ak 7,34% la ilaha illallah ya duma la majou neena yo son son ko day 7,71% la yam idrissa sek 9,47% isa sal 11,25% maître madike nya 14,43% wa adi mergan kado te mi tamit sondage mbi tam li tam lan la dakar times te motax ni wara dajale fitna gi yeb mu am mi ngi fi violence mar di dali waw les ko ele kane manifestation politique day ak na diou khalifa sall karim wad waw wa etats unis day dal dinañi wol ak seni dom yi nek ci senegal gi ñu may tud ak bonne prix xamal len ay gox yo xamne beugatu ñom américain ñu jaar sax lu melni BDN bi le grand yo medina place de l'obélis palais de justice la wala université xam da jobu dakar du jeb place de l'indépendance le populaire ak le serveur de président Macky Sall day tontu de rapport yi de ma la ko xli le groupe kër gi Macky tontu de len parce que président Macky Sall day waaw neena ay ndaw yo xamni day dañuy sagan ci tum rew yu afrique yi waaw xam nga ne nek lu loloy jëmele afrique nam de développement mën ta jogé ci xalé yo xamni dañuy sagé senu njitu rew fi ci afrique li fa bu yana mar day waaw ci lolé nga xamni Macky Sall tontu na len ko day neena lañu bëggoon kon ci morceau bi di say say am nañ ko ñun kay ndekete fay wax lañu xassal fay mit lañu tut baram mo Macky Sall nak dafa xamul ne ndaw yi ba nañ ko parce que deful dara ngir ndaw yoyé muy wax directeur volé wa rapport bi di ci li fa sax waaw te ñu né der bi da ko finance fu communion ak rom day tuba so neena fan lañ di dal der bi sukandiko mo bab amadou star bay finance ki li fa yow genné album sax nak di ci saga ana ñariñ la ana fara daga dañ war ko financer dam jom tuba bi yamu ci na tane dama am luma mitul rayo bi may
yegene baba amadou sar mi le mo jox ngana aéroport bi parce que derrière bi day financer ay nit yo xamne ko dañuy saga banque absolument ni institution lolou tax ko nu juk la wax kilifa bu yana mar day ci les ko yene kay waaw mais nañ jidal derrière bi di fa amadou sar waxul deug day kat sar day tal imposteur kilifa day turum de landing message waaw neena coordinateur du derrière bi day warna xamne kilifa repeur ak landing message entrepreneur de ndindi location et vente waxul de fi entrepreneur la repeur yene kay gi de waye nangou na le la xaliss fa de waaw waye kilifa neena papa amadou sar day warna xamne man nekuma keur gi day jema na kilimal suñu groupe bi les ko yene kay ne kalaama bi nga xamne dem nañ ko te conseil constitutionnel day waaw alhaji malik gakko ak ñamo andal ñom leer na len ne am nañ ci yaakar de ne juroom ñaari arikati day da lañ len delo sen ak ak yelef def alhaji malik gakko candidat lako tu yene kay ne defal ta amna dem dole digante president Macky Sall ak conseil national patronat ba CNP waaw parce que Macky Sall neene gis nga secteur privé def solo day waaw dañu wara xex manam gor gorlu day di añ waaw ne ko ngor gi ci bopam bo wara gor gorlu bëgg secteur privé bi yene kay ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ahmed basikun te day demna senegal day ñak na ben ci ay cadeau evidence le kay ne be la xew ci bopam fa do abé do no war ñaari gono yo xamni day dañu japp ne kon ci agresseur ya don agresser ndaw sax te dal duggu ci bir tunnel ba gay dal len ño dé bañ gene len senu new yak complètement bor est ce que li dir yene kay ne wa marem fay sal day waw ni mu joggé ni do no war pete milé wa mom kan la yam na day dal fete wëndelu la marem fay jël wala mbak aladi senegalay ne ken xamul liñ bëgg yene yene doon wax ni légui tarkal la am nañ première dame bu ñëk buy tal ay touray ak ne ma lay def yu baax palé mir mi jolli ni saxal xéñ lu neex ba paré ma né tejeul sur Fin TV Sénégal politique people éducation sport culture art pour plus de merveilles abonnez-vous sur Fin TV Sénégal.